teewaay di leen baalu xam di leen baal xam di leen ñaanal di tax ci ñoom ñaan di ñaan sunu borom subhanahu wa taala nangul ñu suñuy jëf yu baax jëppulal ñu te it dencal ñu ko ba keroog yawmal qiyaam muy jëf yoo xam ni def ñuy jariñ ci àdduna ak ci àllaaxira te it mu jëggal ñu suñuy rëcc rëcc moo xam lu ñu def na te tey ko wala loo xam ni dañoo faqas dañu def ko sunu borom ñu ngi koy ñaan ci yërmandeem ak mbaaxam mu jëggal ñu loolu te bañ ñu ko jàppee ba faw di santaat yàlla it bu baax a baax afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun sunu borom subhanahu wa taala dañ wax ci alquran yi ndax yéen doomu aadama yaa xam ne maa leen sàkk ak jinne yi dama defal leen xel defal leen bànneex digal leen tere leen ndax da ngeen jàpp ni dama leen indi ci àdduna rek ngir ngeen di foofu xanaa xalaatu leen kenn ku nekk ngeen man la tuuti man lay delluwaat naa gis daal wax naa génération te bu boobaa dinaa ko rek lu ngeen xam ne waxoon naa ko ak xel ak kattan ak taw bi lépp loo xam ne rek joxoon naa ko dénkaan la woon boo xam ni fii ci bis penc da koy atteeg moom te lenn lu ci nekk dina ko ko laaj bi bu ko dénkee ana ci nan la ko jeexal kon ñu sant ci yàlla bu baax a baax ci du mu dogalee du mun a teew fii di jàng alquran di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di tudd yàlla di ko xalaat di ko màggal muy jotaay boo xam ni jotaay bu tedd la kon jaam bu nekk bu teewloo ci xolam rek war na ci sant yàlla bu baax a baax a baax ndax fi mu toog di déglu waaraat wala mu toog di jàng alquran wala mu toog di jàng xasida wala mu toog di teewlu borom am na morom mu ko romb koo xam ni loolu du yitteem kon sunu borom subhanahu wa taala ci dogalam ak baaxam moo ko taw fee xele lool te yàlla nag bu la defalee xéwal li war ci jaam bi mooy nga sant ko ndax la in shakartum la azidannakum kon sant lu màgg la lu kawe la lu bari daraja la ci àdduna ak àllaaxira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne baatu alhamdulillah rek bu ëllëgee duñ ko feete ndax xajul ci baram ci ay jamono ci ginnaaw yu ci bari wala daanaka du ñëpp waaye bu ñu fàttalikoo ci bis daa xam ne moom lañ toog nii jublu bëgg di waxtaani lu ñuy jëriñ di fàttalante bu nit ki fàttalikoo ci ginnaaw rek wute woon na lool ak jotaayu tey bi wute woon na lool it nga xam ni nekkoon na ci xolam su koy xalaat bu fas yéene dem ci wala muy dajale alal ngir bis bii moo tombeeg 31 décembre kon jëf yi nga xam ni daaw na ko jëf mu sawaroon ci lool def ci coonoom jëf ngir rek bànneexu bis bi ak li mu jàpp ni moom la war a dundalee bis bi yàlla wamat ko ba mu toog ci jotaay boo xam ni jotaayu lislaam la te dañuy wax ni benn jotaayu lislaam benn rek jotaayu lislaam bu jullit bi toog yàlla rek tax teew la xolam moo xam ni mu ko jàngale wala mu koy dégg ñu koy wax jotaay boobu rek dina far junni jotaay yoo xam ni doomu aadama bi doogoon na ko ci lu neexul yàlla kon muy xéwal boo xam ni xéwal bu rëy la ci képp boo xam ni xam na kon ñu ci sant yàlla bu baax a baax di beral yoo tamit suñu waajur yi xam ni moom la ñu teg di leen nuyu bu baax a baax
kenn ku ci nekk ñu ngi koy ñëw di ko ziyaare di ko jox wàccuwaayam di ziyaare suñu jawri Serigne Salih Sow ziyaare di leen ñaanal suñu borom dafa leen taw ci àdduna ak àllaaxira sabab bi tax ñu daje fii tamit muy gan di ko ñaanal suñu borom def ko muy mag boo xam ni bagum lislam lay doon mag boo xam ni yéene gi nga xam ni moom la ñaari waajuram am ci moom yàlla bu ko suñu borom subhanahu wa taala te it am na ci yàlla bu baax a baax ndax suuf su baax mooy meññ gàncax bu baax kon am nañ ci yaakaar baax a baax ak gan yi nga xam ne rek ñoo fi teew ñëpp ñu ngi leen di ñaanal noonu di wax ni rek comme niñ ko daan defee saa su nekk jullit bi warta neenal waxtoom warta sàggane ay fan Sëriñ Tuubaa dafa wax ni benn nooy boo xam ne rek doomu aadama nooy na ko ci loo xam ni deesu ko ci bindal tuyaaba waaye deesu ko ci bindal bakkaar kon muy noonu boo xam ni neen na def ko nooy ci diggante génn ak duggaat rek benn rek bu ko ci nit ki defee bu ëllëgee buñ koy won nooy gee xam ne moom la nooyoon ci neen kese dina ko rëcc boo xam ni dina ko jooy ay ati at te jooy bu métti lay doon bu yàgg lay doon ndax rëcc ko rek ndax mu noon ci bénéfice woo mbaa mu jëriñu ci mbaa mu jënd ci yiw boo xam ni du jeex ba faw waaye nag bu fàgganee nooy boobu ba nooy ko ci loo xam ni neen kese la kenn du ko ci bindal biyaara kenn du ko ci bindal bakkaar kon bu gisee loolu dina ko rëcc lool ndax fi nga xam ni foofu muy àllaaxira muy béréb boo xam ni day jàkkaarloo moom gis aljanna gis sawara gis yoon bi nga xam ni moo koy jëm te dundam nga xam moom la suñu borom defoon ci àdduna mu war ci profité def ci ñi nga xam ni moo koy jëriñ keroog àllaaxira musal ko mu jël nooy boobu wala waxtu woowu wala bis boobu jeexalee ko ci loo xam ni neen kese la rawatina nag ki nga xam ni nooy gi def ko jeexalee ci mooy yàlla moo tax mu def ci ni amma ida axlaqtaha fi lmaasiya fa daaka xusraan mubin alqadriya bu fekkee nooy boobu def ko nooy ci loo xam ne mooy yàlla la bu boobaa kat perte lay bon boo xam ni perte bu wér lay doon bu feeñ lay doon kon jullit bi war na fexe xam njëkk mu fexe xam boppam ba nag bu ko defee day daal di xam boromam xam nga bopp mooy nga xam ni yàlla def na sax yërmande ak coobare indi na ci kaw suuf digal la nag nga jaamu ko nga war a fexe nag góorgóorlu xam lim na sant ak lim na tere jaamu gi mu am ay tere am ay digle bu jaarale ko ci Jibril alayhi salaam Jibril indil ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy lislam joo xam ni bàyyi mu dara lépp la leeral fi jaam bi war a jaar ba xeex ak boppam xeex ak banneexam xeex ak bakkanam xeex ak aduna seytaane xeex ak kañaan ak rëy ak ngistal ak def loo xam ni yàlla taxut ak bëgg aduna sàggane àllaaxira parce que yàlla bi nga xam ne moo ko sàkk indi ko ci kaw suuf lislaam xamal ko loolu yëpp kon bu war a fexe jéem ko jàng ko xam ko ba nëpp ci ko jëfe ndax suñu borom wax ci hadiisu qudsi ni fa'arifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni xam leen ma njëkk ngeen may jaamu ndax bu ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu damaa dafa tax bu doon dem ci bërëb bu fekkee xamul bërëb boobu day laajte ba ma muy yegg waaye nag bu fekkee ni fexe na ba xam bërëb bi laata muy dem bu demee rek day daal di jubal ci bërëb boobu kon jaam bi li mu njëkk war a dem mooy mu xam lu farata yaa xam ni mënul ñàkk mu xam ko bu ko xamee ba nag taxaw temm ngir ci ko jëfe waaye bu koy jëfe ngir jëm yàlla rek tax bu ñu war na loolu bu bañ neenal dundam rek ci loo xam ni adduna kese lay doon ndax adduna kir la boo xam ni day ware Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni lépp loo xam ne rek mu ngi ci adduna ci biiram lépp
lu sunu borom alak la lu sunu borom bañ la lu dul tudd yàlla ak sakku xam bi tax nga mën a jëfee di la yàlla daal kon jaam bi war a fexe jeexal dundam ci loolu kon li mu war a def mooy ginnaaw xam na ba nag muy jëfe te it jëfe gi mu nekk loo xam ni lu muy jéem a saxal ci boppam lay doon mu bañ saggan benn yoon ndax iblis mi nga xam ni noonam la ca cosaan amul waxtu woo xam ne rek dina ko noppalu lu dul ngir jéem a yàqal doomu aadama ngir jéem ko dindi ci yoonu yàlla jëme ko ci yoonu seytaane mu yoonu ñaxee bi kon mu war a xam ni kooku it noonam la lépp loo xam ne rek toq na ci xolam bu xalaat ko muy loo xam ni bu xoolee ba xool neexul yàlla neexul yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam mu rëccu xalaat boobu te tuub ko te delluwaat ci boroomam ci lu gaaw bu fekkee dox na ba bakkenam ak seytaane moom ko ba mu jëf loo xam ne waru koo jëf mu gaaw tuub delluwaat ci boroomam subhanahu wa taala tuub boo xam ni day ànd ak rëccu ànd ak métul ko ci xolam xam ni kat li mu def nii waru koo def te bu ko tuubul bu ko suñu borom jëggal bu ëllëgee dina ko naajal ci dara yomal xiyam kon jaam bi war a xam loolu xam ni yoon njub mi nga xam ne moom lay nëbb te jaam bu nekk war a def loolu mu yitteem saa su nekk ndax njub mooy tegu ci yoonu siraatal mustaqim ragal yàlla ci biir ak ci biir mooy li nga xam ni mooy li am njëlbeen am ni mooy li am mujj alquran dafa wax ni wa laqad wassayna alladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah li nga xam ni moom laa digaloon dénkoon bu njëkk la moom laa digal ñi nga xam ne ñooy ñëw ci seen ginnaaw ba ci nga xam ne ñoo mujj mooy lan mooy ragal yàlla yaakaar yàlla ragal yàlla ci li nga xam ni moom la tere ni jaam bi bu mu ko def bu mu ko wax bu mu ko xool bu mu ko déglu bu mu ko laal bu mu jël ay tànkam yi di fa dem mu moytu loolu ngir suñu borom def ci képp koo xam ni sax nga ci jëf loo xam ni tere na ko bu ëllëgee mu ngi lay lëggee sawar boo xam ne sawar bu métti lay doon sawar bu tàgg lay doon sawar boo xam ni suñu borom rek moo xam bugal geexal moo ko nekk ak métit yi ak dara kon nga ragal jëf loolu boo xam wax na wala jëf dara nga yaakaar ko nag ci ñaa xam ni wax nañ képp ku ko def dig naa ko aljanna mooy kër boo xam ni këru xéwal la këru yërmande la kër la boo xam ni këru tooxlaay ba abadan kon jaam bi war na ragal yàlla ci wet waaye yaakaar ko ci wet mooy bu taxaw temm ci jëf da ko borom sant jëf da lay kattanam sunu borom dafa wax ci alquran ni yaa ayyuha alladina amanu taqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun yéen ñaa xam ni waaye gëm yàlla ngeen da ngeen ragal yàlla dëgg ragal yàlla te bu boobaa kon bu ngeen dee lu ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen jël seen bopp jëbbal yàlla ci biir ak ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tekkil saxaaba yi aaya boobu ñu leen mooy jaamu yàlla di doo ko mooy mukk di ko fàttaliku di doo ko fàttali mukk di ko sant di doo ko ci def mukk bi mu waxee ba saxaaba yi ne ko lool moom du jafe la ana kan moo ko mën mooy foo toog rek tax ci la yàlla sant doo tax ci jéem a mukk dox ci lu mu tere doo ko jëf doo ko wax doo ko xalaat waaye di ko tudd foo toog te doo ko fàtte sa xel du gën ci moom ba solo sa xabaar ay di Sëriñ Tuubaa xool ki nga xam ni ñëwoon na ci moom laaj ko mu ni ko bi nga xamee ni tubaab yi boole nañ laaj nag bi ndax tiitoon nga Sëriñ Tuubaa kon ko ñu ko man lépp lu rot sama xol lu dul yàlla ma am lu mu tuutu kon muy loo xam ni daraja la loo xam ni néew na yoo xam ni suñu borom defal na leen bu tekki ni nga di ko sax foo toll te doo weddi jëkkam saxaaba yi toog ko ni ko noonu ana kan moo ko mën di wax ni beneen aaya wàcc alquran wax ni fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khayran kon fekkee mënu leen loolu da ngeen ragal yàlla seen kéem tolluwaay kattan
maanaam kattan ci leen yàlla jox te ngeen mën ko ci jaamu ba mu jeex sax ngeen jox ko suñu borom subhanahu wa taala ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha wala illa ma atiha suñu borom deful jaamam lu mu attanul waaye nag lépp loo xam ne teg na ko jaam bi sàgganee ko ci càgganteem wala ci taayalam ba mu bañ ko def bu ëllëgee dina ko yor borom subhanahu wa taala kon muy ragal yàlla boo xam ni jaam bu nekk war na ko jéem a fas waaye nag ci gën mooy ragal yàlla ba doo def suñu tere moo xam ci biir la ak ci bit maanaam boo xam ci biir nit nga nekk wala nga nekk yow doon nga wéet ak sa borom kese nga xam ni boo toll yaa ngi koy bàyyi xel xam ni mu ngi jàkkaarloo yow ba def boole ak ñaari malaaka yoo xam ni kenn ku nekk ci nekk sa wetu ndeyjoor mooy mbas ndeyjoor day bind day jëf yu baax ki nga xam ne moo nekk wetu càmmoñ bi day bind jëf ki nga xam ne mooy jëf bu xabaar bi waaye nag bu boole ci ngir man ne boo xam ni jaam bu nekk bu ko xamee dina góorgóorlu ci la ko boromam sant ngir bañ a may iblis ndax benn yoon ci boppam bañ a rusloo boromam rusloo yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam rusloo ki nga xam ne moom la yaakaar ëllëg bu nar ko dimbali ngir mu texe mooy saa yu doomu aadama jëfee loo xam ni da koy jëriñ ak baam lu baax la malaaka bi day teel gaaw bind jëf ju baax jooju bu demee sax ba loo xam ni xam nañ lii mënu ko buy jëf ju baax boo xam dafa gis bokkum jullitam boo xam ne dafa génnee alalam di ko joxe mu gis loolu mu ñëwee ko ci loolu mu wax ci xelam ni kat kii de wala ci làmmiñam kii de li mu am ba di ko joxe ci yoonu yàlla bu ma ko yàlla dañ ko woon ba def li mu def waaye nag yàlla dogalul nga am alal waaye nag yéene nga yéene boo xam ne yéene bu sell la képp boo xam ni maanaam kee xam ne moo jëf loolu te yàlla jox ko alal jooju bu ko def ci yoonu yàlla yow mi ko yéene te yàlla joxu la alal jooju da ngay am yàlla bu toll ni mu am kon loolu ba tey yërmande yàlla la waaye kee xam ni sunu borom daf ko may xam-xam muy jeexal xam-xamam ci jëfe ko ak ci ko tasaare ci jullit ñi ñu koy jël di ko jëfe bu gis loolu bu ñee ko ci loolu borom xam-xam boobu bu ñee ko muy wax ci xelam baa bu wax ko ci làmmiñam nit yi kii li mu am xam-xam bi mu am di ko jëfe ba nag di ko laajte jaam ñi ñu koy jàng di xam seen diine di ko jëfe bu ma yàlla mayoon xam-xam bu toll nii dinaa def lu muy def kon sunu borom subhanahu wa taala ci yërmande ak ci mbaaxam da lay may teeral bu toll nii nga xam ni kii day jëfe xam-xamam ba nag di ko jeexal ci jaam ñi ngir ñu jariñu boo tax yeneen soxla wax ni kii yàlla mu'minun ablahu min amali maanaam yéene jut bi nga xam ne yéene ki muy def nekk na jëf yoo xam ne mënu ko def waaye nag mu yéene ko sunu borom dina ko fay bu kawe jootam waaye nag bu loo xam ne moom dañ koy mën a def ba dara nga yéene ko ndax jaam bi lépp loo xam ne mën na ko def rek te def ko bu ko yéene it ci am tuyaar ndax am na kattaru def ko kon li nga xam ne moom la nekk ci nag yàlla mooy loo xam ne amoo kattaru def ci te yéene yëpp dañoo def ci jëf doomu aadama kon suñu borom yërmande bu yàgg la bu jëfoon loo xam ne safaan la du neexul yàlla masalan boo xam wax la wala jëf la balaa malaaka bee xam ne moo nekk ci bakku càmmoñ bi balaa ko koy bind malaaka bi nekk ci wetu ndeyjoor bi da muy bind jëf yu baax yi daf koy wax ne na nekk da taxaw lu xaar amaana jaam bi dina tuub wax nañ ni daañu ko may ñetti waxtu yoo xam ni day toog malaaka yi du bind jëf jooju ñetti waxtu ngir lan ngir yërmande yàlla dabaatal ko ba fàttaliku xam ne li mu def waroo koo def mu daal di tuub delluwaat ci boromam ñu daal di koy bindal siyaaba par bakkaar boobu kon yërmande suñu borom lu yaatu la waaye nag wax na ci alquran ni inna rahmatallahi qaribun min al-muhsinin yërmande kooku li muy yaatu ba daj cap du jege la ci ñi nga xam ne dañuy rafetal suñu tool kon jàmm bi ginnaaw dundam bi benn yoon rek da koy am war na ko góorgóorlu jéem ko rafetal ci nag mooy mu taxaw dem xam li ko lislaam sax bu di ko jëfe waaye foofu loolu di rëbb li nga xam moom la waxoon sànq koy jub loolu it bokk nag ci li koy yombal mooy mu taxaw koo xam ni dafa xam ba nag jëfe xam-xamam ba nag jëfu ci yoonu jub ba képp koo xam ni mu taxaw moom rek day daal di jub dañu ko dafa wax ni walakin man la yazaalu aabidan li rabbihi ilaa hudan waahidan jëpp muy wax loolu dafa njëkk wax ni yaa ayyuha sibyaan laa tashtagilu ani l-hudaa wa bil uluumi fastaghilu fastaghilu bil hifzi wa tilaawa wajtanibu majaalisa shaqaawa yéen ndaw ñi ndax ndaw mooy doon
ndaw moo koy doon kon ndaw dafa war a préparé boppam jëkk balaa muy jox responsabilité boo xam ni da ngay maanaam responsabilité boo xam day jëm maanaam nit ñi dañuy jëm ci kaw loo xam ne def leen di jiite loolu nag responsabilité ci jëkk mooy képp boo xam ne rek jox na fa jëm fa dafa sax du jub parce que wax ni kon taw bi warul sax lenn du jub te it mu sax bu xam-xam bi tax mu mën a def yoonu jub waaye bu mu doon bu góorgóorlu xam lu téere yàlla nga xam ni moom la suñu borom indi muy message boo xam ni ci nga mën a ji jag xam ni lii wax suñu borom la subhanahu wa taala nga teel ko ci say loxo xam ni lépp loo xam ne nekk na ci loolu moom bindeef la tuddal alquran te muy loo xam ne moo gën a mag ci lépp loo xam ne suñu borom bind na ko ci kaw muy waxu yàlla suñu borom subhanahu wa taala te góorgóorlu di ko jàng boole ci boo ko mënee mokkal ko mooy wax nga wax ko waaye dana ba nag tamit góorgóorlu di ko nafal ndax iblis laanatullahi alayhi suñu borom def ko yebaloon bu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am laaj yu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj bi iblis ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi laaj ko yow yaay kan bu ñu ko mën may ci yonent bi laaj ko loolu def bu ñu ko suñu borom moo ma yebal ci yow ni naa ñëw ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko mën di yoo xam laaj yoo xam bëggoon naa la ko laaj bëggoon nga toog ma ci iblis ni ko waxal bu ñu ko dama bëggoon xam sama xeet ana ñan nga ci gën a bañ iblis lim na ci ñaar ak juróom yoo xam ni ñi moom seede na ni dañ leen bañ ci mu njëkk lim nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ñaar ak juróom yooyu mooy koo xam ni dafa jàng alquran ba mokkal ko ba nag fu mu toll di saxoo di ko jàng kon nag saxoo di ko jàng te yàlla tax di sax tiyaaba du rëy def bi ci topp mooy ginnaaw boo sax njub ak xam-xam di jàng alquran te mooy su fépp jotaay boo xam ni dafay fàttaloo yàlla dina fàttaloo li la fi indi dina fàttaloo fukkaraat dina fàttaloo biir bàmmeel dina fàttaloo taxawaay ba ëllëg yow la xiyaam kon fépp jotaay boo xam ne rek boo fa toogee ba jóge fa doo ko fàttaliku li jëm ci yàlla doo ko dolleeku sa diine ak sa aduna jotaay boobu jotaay ci xëy na ñu koy gisaale jotaay boo xam ni buñ ci toogoon di waxtaan bi moo tax du sonal wax baa la fi yéen baa la soog ñu ñëpp ñu nag kenn ci ñu nit léegi indal waxtaan dañ ko teg ñu xool benn wax boo xam ne rek jënd jënd baa daañu ci jënd su diine ak ci suwam am na bu ñu xoolee wax yëpp duñ ci am benn njëriñ déedéet waaye daf ñuy lor bu boobaa jotaay boobu jotaay bi xëy na di ko mel ni football wala waxtaani lamb wala waxtaani leneen loo xam ne daal dafa jëm ci àdduna rek jëm ci kon waxtaan boobu waxtaan la boo xam ne day waral ci xëy na ci lépp ndax jàng bi rawatina ci nit bi dafa am loo xam ni daf ko war a yittewoo te aajowoo ko te xam ko te dox jëm ci mooy mu xam ne adduna bii dafa war a jagal àllaaxira kon nag bépp jotaay boo xam ne rek daf koy tànnee daf ko war a bëri fu mu toll li ci topp mooy fu mu toll ci sa bopp boo xam ni dafay jaam yàlla ba nag képp ku taxaw moom daf day war a jëmale mooy walaazimu man laazama aabidan rabbihi ilaa hudaa wa fayda bépp ndaw boo xam ni jeexal na dundam ci nii ndaw la boo xam ni dafay daal di texe ba kaw te it day noppal ci àdduna topp ci àllaaxira moo tax suñu tubaab yi teg ci borom baatara wa sirran ilaa hudaa képp koo xam ni da nga nekkee ndaw gaawal nga jëm ci jub rek itteel la te soxla woon lépp loo xam lu baax la da nga déglu ci boo demee ba nekk man da ngay daal noppalu ci àdduna da ngay daal noppalu ci àllaaxira ndax day fekk sa mbir yi ak sa xol bi lépp laaj ci jaamu yàlla maanaam da ngay dem ba su borom moom sa cër bi moom sa xol bi moom sa lépp lenn rek nga yitte woo mooy su lay jural njëriñ su lay amal tuyaaba loo xam ni daf lay xëttali ëllëg di la xëttali ci àdduna di la xëttali ci biir bàmmeel di la xëttali yow la tuyaaba kon jàpp nekk dafa war a yitte woo rawatina ndaw ndax yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni ndaw ku nekk war na gaaw ci jural balaa jëru ci ñëw bu ne ashira waxatu faqal haram ndaw war na gaaw jaamu yàlla balaa mag ci ñëw maanaam màgget ci ñëw waxatu faqal safar wér gi ko yàlla joxe war na ci gaaw jaamu ci yàlla balaa wér ci ñëw alxinaa faqal faqal wërsëg bi ko yàlla jox war na gaaw jaamu ci yàlla balaa ñàkk ci ñëw wërsëg nag du jaagi ne xaalis déedéet ndax
cër yi la yàlla dañ moo dëgg ku rëy moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ni jullit bu nekk jëf joo xam ne ko def waaye nag mu yéene ko suñu borom dana ko fay lu ko fay yor tam waaye nag du loo xam ni moom dana koy mën a def ba nag nga yéene ko ndax jaam bi lépp loo xam ne mën na ko def rek te defu ko bu ko yéene yi ci am ci yaar ndax am na kattanu def ko kon li nga xam ne moom la lay def yaar mooy loo xam ne amoo kattanu def gi te yéene yëpp dañoo tax ci jëfu doomu aadama kon suñu borom yërmande bu yàlla la bu jëfoon loo xam ne safaan la neexul yàlla masalan boo xam wax la wala jëf la balaa di nga xam ne moo nekk ci mbaggu doomu balaa koy bind balaa bi nekk ci wetu day jox te muy bind jëf yu baax dafa koy wax dana nekk ba taxaw xaar amaana jaam bi dina toog wax nañu daal may ñetti waxtu yoo xam ne day toog balaa nga bind jëf loolu ñetti waxtu bu dee ba ngoon tamit nga di ko wax wala nga nekk loo maanaam nga jàng alquran wala xabaar nga jubloo ko maanaam joxe maanaam àgg ci say cër ndax xéwal na loo xam ne boo nekkee cër bu ci nekk dina jàkkaarloo yàlla te lépp loo xam ne daaw na ko def wala mu koy wax dina ko waxaat moom ci sax ndax lamiñ dina waxaat lu mu daan wax bët dina wax lu mu doon xool ndox dina wax lu mu doon déglu ndox dina wax maanaam loxo dina wax lu mu doon laal tànk dina wax lu mu doon def bii dina wax lu mu doon lekk aw na képp koo xam bëggoon na ko def lu neex yàlla dina ko def dëgg wala alquran wax yawma tashhadu alayhim alsinuhum wa aydihim ma kaanu yaksibun wala nekkee cër yëpp dañuy seede ci kàddu borom subhanahu wa taala te cër bu ci nekk képp loo xam ne defoon na ko rek dina ko wax moo tax bu ëllëgee di wax li ma shahidtu alayna ana la moo tax ngeen seen nit ñëw daw wa shahidtu min ba'di rabbana allahu alladi akhraja kulla shay suñu borom nag loolu wax loolu te képp ku wax loolu daal di wax bu cër yooyu jàng boobu nag ñu jàng bàyyi la xam li ci yàlla santaane nga def ko xam li ci yàlla tey nga wël ko loolu nag rawatina ci jamono bi du yomb la ci doomu aadama yu xam ko du yomb la ndax tey jàng wala lépp loo xam bëgg ko xam boo ko bëggee xam rek bu la yittilee rek nga xam kon daanaka ci sa yitte ak ci sa góorgóorlu rek boo ko defee rek nga daal di koy xam ndax lépp loo xam ne rek jaar war na ko xam ci lu koy jëriñ Cheikh Abdourahmane Mbacké jàngale na ko xam ne na ko ci xam ne bu wér xam ne bu leer nañ kon lépp lu jaar it boo ngir mu xam ko rek ba mu jëfe ko rek ak leer war na it boo ba mu xam ko ba mu lépp loo xam ne rek bokk na ci xolam mu xalaat ko muy loo xam ne nii bu xoolee ba xool neexul yàlla neexul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu rëccu xalaat boobu te tuub te delluwaat ci borom xam lu baax bu fekkee jox na ba bakkenam ak cheytaane moom ko ba mu jëf loo xam ne waru koo jëf mu gaaw tuub delluwaat ci borom subhanahu wa taala tuub boo xam ne day ànd ak métti lu ko ci xolam xam ni kat li mu def nii waru ko def te bu ko tuubul bu ko suñu borom jéggal bu ëllëgee dina ko naajal ci kër yoomal qiyaam kon jaam bi war a xam loolu xam ni yoon nag ki nga xam ne moom lay rëbb te jaam bu nekk war a def loolu muy yitteem saa su nekk ndax njub mooy tegu ci yoon siraatal mustaqim ragal yàlla ci biir ak ci biti mooy li nga xam ni mooy li am njëlbeen ak li mooy li am mujj alquran dafa wax wa laqad wassayna alladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah li nga xam ni moom laa digaloon dañ ko ñu jëkk ña moom laa digal ñi nga xam ne ñooy ñëw ci seen ginnaaw ak ñi nga xam ne ñoo mujj mooy lan mooy ragal yàlla ragal yàlla yaakaar yàlla ragal yàlla ci li nga xam ni moom la tere ni jaam bu mu ko def bu mu ko wax bu mu ko xool bu mu ko déglu bu mu ko laal bu mu jël ay tànkam yi di fa dem mu moytu loolu ngir suñu borom def ci képp koo xam ne sax nga ci jëf loo xam ne tere na ko bu ëllëgee mu ngi lay négee sawara boo xam ne sawara bu métti lay doon sawara bu tàng lay doon sawara boo xam ni suñu borom rek moo xam mbugal bi nga xam ne moo fa nekk ak métit gi ak dal kon nga ragal jëf loolu moo xam wax la wala jëf la nga yaakaar ko nag ci li nga xam ne wax nañ képp ku ko def digg naa ko aljanna muy kër goo xam ni këru xewal la këru yërmande la kër la goo xam ni këru nooflaay ba abadan kon jaam bi war a ragal yàlla ci wet waaye yaakaar ko ci wet mooy
mu taxaw teewlu ci képp la ko borom sant kéem dalaay kattanam sunu borom dafa wax ci alquran ni yaa ayyuha alladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wala ke fu nekk ngay daal nekk jokkale nag bokk na ci koy firndeel ba nit ki jeex moom dafa ñu mel du jaar pour mu jëm mel noonu yëpp di ko wax ci ay jikko ak ci doxin ak ci jëf daa mel ni wax jot na kon xëy góorgóorlu maanaam waaye wax incha allah rabbi su paree daal di ne waxtaan salaamaaleykum wa rahmatulah.